wëraat naa la ndomba feneen foo yëgut nag te moo gën a métti bi wër naa la ndomba feneen foo yëgul ndax bii dala bett bii ñëw tama denc ko moo la gën a bett te boobu mooy suma tontu mais bii dama doon jàngal nit ñi ak leeral leen ne Adamo mi ñuy ragal du dara intimidation rek la am loolu laa bëgg ngeen xam su loolu passé Mia Guissé doomi Halpulaar nga tukulóor nga dang doon sëy bu métti ñu nga génn ci sëy bi Sénégal yëpp boot la ànd ak yow kon personnalité boobu nga amoon ak dignité boobu fexeel ba koy dugalanteel na am sutura ndax yaa moom sa bopp sa digganteeg Farba Ngom Adamo xam na ko te bis bu jubawut ak Farba Ngom da koy wane ci àddina te am nga ay doom sutura da cee bokk xaalis bi la Farba di jox ak lim lay def Adamo yëg na ko te am na kum ci yónnee audio maa ngi audio yi say xeetu jumbax aw ak say vulgarité defut la star jigéen ju baax nga duma déglu sa musique doo suma star waaye respecté naa li ngay def te duma taxaw fu ñuy yàqee jigéen sëy bu tas nag warul tax yenn yi warul tax sa jëkkër ji nga tàggool ak say goro war a dégg luñ lay xeebe Farba mi ngi lay doxaan lu neex di la may lu bari te su Farba amoon sutura Adamo du ko yëg te waaye suma téléphone baa ngay fay kaa baa ngi door a tàmbali nag téléphone bul fay suturaal leen téléphone bul fay ñëwut kon Mia duma la dugal ci guerre bi duma la guerree mais lépp lu jaar sa digganteeg Farba Ngom Adamo xam na ko Adamo jàkkaarlool ak sénégalais yi nga wax leen kan la Farba daan booleel mu lay jox xaalis pour ngay saaga Ousmane Sonko ak di ko saagal waa Pastef ak waa Benno Bokk Yaakaar ko ci àndut ak moom ci nga doon saaga Mimi Touré Farba la fayoon kerek bi mu woowee Aïssatou Diop Fall muy jabari jàmbur ne da koy juutal biñ lay woo yaa ngi woon ci nelaw pour nga def ko live dem leen seetaanaat vidéo yi fi mu nekk nii soo ñàkkee jom ba waxaat ci man dootuma la tudd man duma la tontu kilifa yi la waroon di la jox xaalis lay teg seen dossier benn par benn di ci kaa te lépp lu may wax dama ko xam am ci preuve lépp lu may wax man dama ko xam am ci preuve lu leer nañ Adamo say audio xamoo ban heure nga koy yónnee xamoo noo koy yónnee xamoo foo koy yónnee bandi du audio buy wax day junj waaye du leer mais yow mbaam nga yéen kilifa yi nag lay wax ak homme d'affaires yéen ñi yónnee Adamo seeni audio mu leen di woote ngeen koy woo di ko sant métier bis bu demee ba amul ku ko déglu loolu lay tegaat def ko kaa su boobaa seen njaboot gi am gàcce seen ñëpp am gàcc lu leer laa leen wax fi mu nekk kilifa bu doon jëflanteeg Adamo sa bakkan mu ngi ci xotti gerte sa taatan ci biti ak koo mën a doon nag lépp lu ngeen wax ak moom enregistré leen audio bu ngeen ko yónnee téye na ko ndax ci loolu lay liggéey Adamo sa métier bii du métier yow mongol nga wéroo kayiti mongol nga am foo isaas def foo nga demee woo Europe sa turu bopp sa turi mag nga demee ngay dund ci deri nit ñi di saaga gor yi di wili pàññ gor yi di xeex gor yi bi ngay laal ustaas Modou Fall mu gën laa jàng gën laa ëpp njëriñ ci àddina
ku gën nag yàllaa ko xam waaye tey buñ noonu aada moo ngi oustaz Modou Fall ku ngeen di tànn jëkkër oustaz Modou Fall dina am ba jéggi sariya buñ noonu aada moo ngi oustaz Modou Fall ngi kan moo leen di doon bàyyi oustaz Modou Fall dina jur sin populaire buñ leen tegoon ne kan ngeen bëgg sëriñ wala diina réer na leen ku ñuy laaj oustaz Modou Fall la ñuy laaj kon kooku soo koy laal yàlla day yónni beneen waliw bu nekk ci sa gaam téegal sa ndey tam man mii la li la Modou Fall bañal man bañaluma la ko wàcc naa ba sa niveau tolloog yow ñàkk fayda ni nga ñàkkee fayda doye di ni nga doye di téegal sa ndey ba pare yéegaat ca kaw ndax du maag yow kon del bàyyi gor yi ngay xas del bàyyi gor yi ngay tudd wane bajob jàmbur ak góor jigéen yu doon kattante du bës créer bës positivement soo ko defut di nga woye di man nag tontuwuma la wax dëgg yàlla ndax maag yow du combat dama la doon jàngal àdduna rek teg la sa ànd wan la ne sa yëfi xale yi boo koy def danga ciy dugal xale waaye xale bu judduwaale bee jaaw bu làkkee anglais nga ne déedéet mu làkk arab nga ne déedéet xam fu ne dem fu ne gis lu ne kooku booy dugg ci moom danga koy moytu oustaz Modou Fall jàmbur yàlla bi nga laal bërki démb ak xam mu ngi nii Farba mi la doon fay ngay saaga ndey Ousmane Sonko ak xam mu ngi nii tey ruux nga gati nit ñi ruux gat ba ruux gati gat bi nag mu gat sa gat ak ndey wax naa la ne dëgër bopp bam deyee ñu togg ko tuun gi leen ma suppal man maay sëriñu nandite yi loolu du slogan bu ndànk délégué Amar wàcc nga sa ànd moytuma xajuma ci yow tudduma la soo matoon li nga doon doomi daara nga bu Wally Seck wéyee ba pare yaa koy jàngal nu ñuy tuubalee yàlla ak nu ñuy jaamoo yàlla waaye doo takk rajo yi jàngoo waxoo lu baax di saaga waay juri nit ñi ngir ne ci mbëggeelu Wally nga ko def Wally mu coon Seck jur fa mu ko war a juree muy faramareen pire dafa jàng ba jàng jotee bi métier jotee mu donn métier bàyyam doon musicien bi gën a populaire ci Sénégal kon kooku warul di saaga kenn waaye di nag ak ñàkk fayda ak koy bu gàtt la jàpp ngay wër di saaga nit ñi baal naa la ndey baal naa la baay duma la saaga ndey ak baay ndax matoo ma nawle kon matoo ma noonu waaye xamal fexeel am sa valeur Wally de kenn du ko laajte kuy sa baay Wally Seck kenn du ko ne kuy sa baay boo xoolee Wally Seck doo laajte lan la jaaga sa yoon waaye sa ndey ndax bi mu demee sa kër baay jur ponkal mu ne léng topp Wally ak Doro Gueye ak Cheikh Amar ne ku leen wax ma saaga la loolu la sa ndey liggéey sa kër baay délégué Amar damay laajte rek ndax sa ndey bi mu wàccee sa kër baay dafa liggéey ponkalam góor mu ne léng gàddu sikki ñam di toog ci dëkk bi nekkul laal Doro Gueye Cheikh Amar Wally ma katt sa ndey di saaga ndey jàmbur rek bàyyi jàmbur ndax sa ndey lii la liggéey génnal ci man lii nag du tontu damay laaj rek mais bul ma yëngal ma jublu ci yow délégué sa sutura dina xawee ko di nga dégg loo war sa dégg te bal bu ma wax doo ko weddi te xam nga ni juboo noppi woo délégué Amar xam nga ni juboom noppi woo ku jubut noppiwul nag day màndu tax yàlla suturaal ko Adamo ñi nga jëloon sa live fi yépp duma ci tontu kenn ndax duñ suma objectif mais maa ngi leen di gërëm di leen sant xam giñ ma xam bay live di dugg di wax ci man je suis fier de moi-même barke rasulillah dama fier ci suma bopp comme ñoom xam neen ma ba di ma tudd di wax ci man maa ngi sant yàlla ci loolu lii bu ma doyul ma taxaw wàcc ba ne dama leen di tontu du baax du neex tontu bi maa koy programmer à mon façon et à ma heure tontu bi man ni ma neexee lay tontoo ci heure bu ma neex kon ñi duggoon sa live yëpp di wax duma leen tontu Kaliphone kaay Kaliphone amal xel boo mënta am xel amal ngor boo mënta am ngor amal jom wa saabiquuna ulaayka al muqarrabuuna fi jannaati naim yàlla daf ma jiital sa kaw yaa ma magee ñeenti at yaa ma daan topp di dëngëri suñu kër musuma dem sa kër kon nawloowuma la yaa daan dem di ñëw bi nga sonnee nga toog kerek ba nga toogee nga ma gëj a gis nga songoog man ma téegal sa ndey indi la ci kanami àdduna yow nga avoué ne bi sa jabar biiree nga bàyyi ko France danga doon ñëw di katt ay jigéen baw am infection nga toog ak jigéen di ko doxaan na ko sa jabar dafa xeeñ kon lii lépp bu amee ma téegal sa ndey uñi sa sutura
danga war a am jom ta bàyyi ma. amal jom ta bàyyi ma. Doro Gueye liñ koy lambi-lambee ci jamono ji yépp yow yaa tax. moo tax ànd ak ku bon lu mu defarut lu mu yàqut du ko defar lu mu defarut rek yàq na ko. génnal ci man Kaliphone bul ma tuddati sa live fi mënatoo am ndam. amal jom te xam ne jigéen ña ngi doon toroxal la la yàlla weeree. beneen ba ca des Kaliphone bul fàtte kerek bi nga ñëwee suma néeg def Adji Sarr haut-parleur mu ne la benn kilifa gutturam commencé bee sant ba jeexee ji dafa ñëwoon pour tëddee ko bëgg a bokk ci gém bi pour ñu toroxal Ousmane Sonko mu fenal ko na ko dafay gis régal màccal ko koy bi te mu lay wax naan koy bu gàtt la am te dijj. bul ma wax loo dama xam-xam lu bari ba pare noppi te su ma waxee lan ma doon wax yow dootoo xajati Sénégal jooni laa koy wax wala ma def ko tës. kon ba ma bàyyi ma suma jàmm bàyyi ma. duma seen morom ñaari yoon duma seen morom ñetti yoon te tooñu ma leen. inna allaha la yahdi al qawma zalimina yàlla du dimbale kuy tooñ. gis nga suma xel mu réy mi suma pexe mi suma làmmiñ bi mu ma tooñoon rek noppi. te kalit daqaar naa sa ndey ba ku la xool xam ne yow fu mu nekk yaa ngi jëm ci dépression. yëngal naa sa kër ba sa jabari xam ne na mooykat la ndax yow yaa taxaw ci àdduna wax ko. te gis nga kilifa yi la wër boo ma tuddee ma di leen tudd dañuy yàqule. te yow ñi la wër yëpp seen loxo setul. kon suturaalal say kilifa te téye sa gat gi noppi. ñëw naa sa live jëloo ba nga ñëw suma live ma jël la toroxal la duma sa moroom ñaari yoon. For the Gambia, our homeland, we strive and walk and pray. That's all may live in unity, freedom and peace each day. te lii may wax Adji Sarr ak may dégg haut-parleur ngay def nit ñi boo toogee ak sa nawle di wax téléphone mais Adji Sarr daf la wóolu woon. nekk jigéen nekk ci situation nga def ko haut-parleur may dégg bay xam kilifa gi turam commencé bee jeexee ji koy ba gàtt te dijj mu doon ko mëccal. lii mbaa du dem deuxième tour bu yëgee deuxième tour ma seet man ki suma xel del ma ànd ak moom mbaa du fa dem. génnal ci man génnal ci man génn leen ci man ngeen bàyyi ma ci suma jàmm ma toog jaay suma àndalaa buri jotewuma kenn. man duma tooñ nit duma taf nit damay ñëw wax suma mbir. kon génn leen ci man. aada wi fi sa xeetu ñàkk jom xam gi ma ko xam moo tax duma la tontu léegi mais dama bëgg rek sénégalais xam ne lépp lu ngeen dégg Adama wax ci nit du dëgg. comme nii la rek day dem woo kenn ñu wax ko rek mu taf ko te yawa fu mu egg du man eggu fa. lii laa leen doon wan. deuxième bi ma di leen wan ne Adama amul xel muusul ndax tey su fekkoon ne damaa biiral jigéen appel bi ma nekkee Sénégal la woon bi ma demee ñëwee Amérique ak léegi mu ngi ci 8 mois di dem 9 mois kooku amoon 3 mois xanaa at la biir. fi mu nekk nii ndam li rëy na bu fi yemoon sax mu neex. man dama dem ba ci kaaba gi teg suma loxo ilimaan laam teg loxoom ñu faslante kóllëre xamaluma ko lu bon duma wax ci moom lu bon. seen attention rek laa bëgg ak Adamo jokkoo bi muy jokkoo ak ilimaan laam ni ma naqare ndax démb ci guddi rek déggante ne ilimaan suma broda la c'est mon frère. xawma ci moom lu bon duma wax ci moom lu bon mais ni muy waxee ak Adamo neexuma ndax Adamo mooy koo xam ne bu waree daanu xëppoo suuf si. kon yéen ñi may bind ilimaan laam kooku su ma ko waroon a weer damay weeru su ma ko waroon a rey man maay njëkk a dee ndax gor rek lay doon. gor rek lay doon man xaw ma àndi suuf tey suba ñu def na li ilimaan c'est mon ilimaan. xamaluma ko lu bon duma wax ci moom musuma ko tudd nag
waaye ñoo ànd ci Kaaba ga ànd Medinatu Munawwar nekk ci hôtel di jaamu yàlla dem ba ci Kaaba gi mu teg loxo ma teg loxo mu ne ma jàpp naa la rakk ngir yàlla ma ne ko jàpp naa la mag ngir yàlla. mais ku ma bàyyiwul Adama boo taalatee live ba tudduma kilifa yi la wër di la jox xaalis seen dossier lay traité benn par benn yow dootuma la tudd. léegi nag dama bëgg yéen suma noon yi waxuma soppee kan moo gañe bindal leen ma bureau de vote yi fan la. beneen bi ci des Sayra mii am na ku ma yónnee message mu ngi tudd Sali Diop dëkk New York mu ne naa ko jox numéro Sayra mu teral ko ndax geste bi mu def comme jigéen geste boobu la rafetlu ba daf koy teral. ma bëgg nag ngeen ànd protéger Sayra ndax mu ngi biir Sénégal bu ko dara dal ndax taxawaay bii mu taxaw loolu la ñuy xaar ci jigéeni Sénégal loolu la ñuy xaar ci jigéenu Gambie bu la nit woo rek nga yàq ko. dafa gore dem naa ba awma numéro am amatul suma numéro ndax man damay supprimer waaye bi ko Adamo woowee démb may live daf ma karti ba jot ma mu ne ma daldi lii la Adamo bëgg ñu ànd ci ba wili pande Adamo loolu rëy la. ñi am wéef leen ko ñi am orange money leen ko ñi am western union western leen ko na neex parce que Adamo yàgg naa toroxal ay nit Soko na nga teral xale bu jigéen bi yow noonu Adamo nga ma ne may leen ma may Soko tuuti mu boroxlu Soko dafa bëgg a bokk ci xew bi xam nga moom noonu Adamo la may leen ma tegal leen vocal mi ndax mu kontaan Soko kaay bokk ci xew bi. donc li nga def Adamo sama xol baa ngi sedd ba nga xamante ni yow baal kon fon rek ànd na ci si li nga def Adamo àddina bi ñëpp a kontaan maa ngi nii di ko seetaan loolu làmba dañ daal ay waay si bu xoolal wuy ba dimbale jo rek ngir yàlla kali moom pare ci yow focusel ci Adamo rek loo ko toroxal doyul na yàqu yaxet tërëj fa nga ko reyee Adamo koy ni lay bañ ko dugal waaye scénario bi nga ko tegal tey lii amul sax. waraat naa la nomba feneen foo yëgul nag te moo gën a métti bi wër naa la ndomba feneen foo yëgul ndax bii dala bett bii ñëw tama denc ko moo la gën a bett te boobu mooy suma tontu mais bii dama doon jàngal nit ñi ak leeral leen ne Adamo mi ñuy ragal du dara intimidation rek la am loolu laa bëgg ngeen xam su loolu passé Mia Guissé doomi Halpulaar nga tukulóor danga doon sëy bu metti nga génn ci sëy bi Sénégal yëpp boot la ànd ak yow kon personnalité boobu nga amoon ak dignité boobu fexeel ba koy dugalanteel na am sutura ndax yaa moom sa bopp sa digganteeg Farba Ngom Adamo xam na ko te bis bu jubawut ak Farba Ngom da koy wane ci àddina te am nga ay doom sutura da cee bokk xaalis bi la Farba di jox ak lim lay def Adamo yëg na ko te am na kum ci yónnee audio maa ngi audio yi say xeetu jumbax aw ak say vulgarité defut la star jigéen ju baax nga duma déglu sa musique doo suma star waaye respecté naa li ngay def te duma taxaw fu ñuy yàqee jigéen sëy bu tas nag warul tax yenn yi warul tax sa jëkkër ji nga tàggool ak say goro war a dégg luñ lay xeebe Farba mi ngi lay doxaan lu neex di la may lu bari te su Farba amoon sutura Adamo du ko yëg te waaye suma téléphone baa ngay fay kaa baa ngi door a tàmbali nag téléphone bul fay suturaal leen téléphone bul fay ñëwal kon Mia duma la dugal ci guerre bi duma la guerree
mais lépp lu jaar sa digganteeg Farba Ngom Adamo xam na ko. Adamo jàkkaarlool ak sénégalais yi nga wax leen kan la Farba daan booleel mu lay jox xaalis pour ngay saaga Ousmane Sonko ak di ko saagal waa Pastef ak waa Benno Bokk Yaakaar ku ci àndut ak moom ci nga doon saaga Mimi Touré Farba la fayoon. Kerek bi mu woowee Aïssatou Diop Fall muy jabari jàmbur ne da koy juutal biñ lay woo yaa ngi woon ci nelaw pour nga def ko live dem leen seetaanaat vidéo yi. fi mu nekk nii soo ñàkkee jom ba waxaat ci man dootuma la tudd man duma la tontu kilifa yi la waroon di la jox xaalis lay teg seen dossier benn par benn di ci kaa te lépp lu may wax dama ko xam am ci preuve. lépp lu may wax man dama ko xam am ci preuve lu leer nañ. Adamo say audio xamoo ban heure nga koy yónnee xamoo noo koy yónnee xamoo foo koy yónnee bandi du audio buy wax day junj waaye du leer mais yow mbaam nga. yéen kilifa yi nag lay wax ak homme d'affaires yéen ñi yónnee Adamo seeni audio mu leen di woote ngeen koy woo di ko sant métier bis bu demee ba amul ku ko déglu loolu lay tegaat def ko kaa su boobaa seen njaboot gi am gàcce seen ñëpp am gàcc. lu leer laa leen wax fi mu nekk kilifa bu doon jëflanteeg Adamo sa bakkan mu ngi ci xotti gerte sa taatan ci biti ak koo mën a doon nag. lépp lu ngeen wax ak moom enregistré leen audio bu ngeen ko yónnee téye na ko ndax ci loolu lay liggéey. Adamo sa métier bii du métier yow mongol nga wéroo kayiti mongol nga am foo isaas def foo nga demeewoo Europe sa turu bopp sa turi mag nga demee ngay dund ci deri nit ñi di saaga gor yi di wili pàññ gor yi di xeex gor yi bi ngay laal ustaas Modou Fall mu gën laa jàng gën laa ëpp njëriñ ci at